أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسعي من بعد التور مديم بيري في الأنبياء. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. ñu nga xam ne moom la góor yàlla yi di santaane lu sama xol sedd ba ndax baax na loolu daal ndax lu baax moom boo amee pas-pas dajale ko ngir jëmee ko sëñ bi moom sa bopp nga ko defal kon sant rek laa ciy def ndax lislaam ji moom loo ci def ngir lu jëm sëñ bi rek sa bopp nga ko defal waaw sëñ bi rek la nam ndax moo fi ne te itam man lu baax loo xam ne nii maanaam yaa ma koy sant fekk na taxaw naa man ba fas yéene caa fekk si ci lu baax loolu ndax moo am solo ñu sant lu baax la gërëm leen bu baax yaa ngeen jëf waaw Laylan TV waaw Laylan li xor bi Laylan TV waaw Laylan TV ma bokk na ci li ma santaane daal lu jëm ci yéen la lu jëm ci Baye Cheikh Ndaw la Baye Cheikh nag lu waay defal ko bu ngir Cheikh Ibrahima te bopp nga ko defal moom rek a fi ne jërëjëf yaa ngi ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسعي من بعد التور مديم بيري في الأنبياء